déglul ma wax la xewoon ca kasasi ba Bamba liggéeye ca géej ba ñibbisi déglul ma wax la xewoon ca kasasi ba Bamba liggéeye ca géej ba ñibbisi muy nittu fan weeru diggu Tabaski bisub keroog ñu naa ko jaaril Mbàkke wallaahu yaddu ila daari salaam la Bamba dal ñépp ne muut duuna malaam keroog la Bamba sotti duusi barke Daaru Salaam muy wala ngawoon jëm Mbàkke fukki nag ak yaar ak gëléem guy bëmbu lesi di Anta rendi jox ko Bamba lii la saxal ñam ya ne beq daaru tane yaa ngi xiiroo bukki yaa ngi gaayeeru ba muy ayug bi seex ne tay ma rendi nit kuy taxaw jox tan ya ndax ñu mandi daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam bisub keroog jébbal magam boroom saam daldi saxal nag ak gëléem fa daaru diirub la Bamba toog ba réew ma waaru lim rendi ci gàtt mëneesu ko lim lam joxe ci fasit mëneesu ko xam lim joxe ci xaalis amul Ndakaaru ceeb ak maraakis la te woon na Daaru ay piis la wodde taaxum Bamba wàccoon biir ak biteek mat la yebu yesakoon ay piis la wodde taax ma Bamba wàccoon biir ak biteek mat la yebu yesakoon sooy ak baraaya lay lalal Seex Bamba si keeki miski lañu mbombe lal ba ay lampi gaas la daa jafal fa daaru leer ye gëndoo wër daaru réew may waaru ba buur la daa tàngale suy ataaya kaxsandi xaqan saayibul xataaya baraada buñ doore wurus mbaa xaalis ak kaasi weer lay naane loolu laa gis ay mbàjji leen ak deri naar lay diile tooguy foto ki ngegenaay lay boole fasu bareek baraaya ak baraada baraagi moo ko njëkkam mooy waada karoos la daarang sëriñ si roy ko mu far ko maan woto mu aksi duy ko sëriñ si roy ko njool mana duuseen baa fukki wataagi yaar jafe naak essence baa buñ ko royoon mu rombu leen ci roppalaan di tef tefi wey kooka mooy xawsu zamaan bisub keroog la Bamba woolu maam Seex moom Moodu Faal naar ba dëkkoon kaddug Seex ne yàlla wëlbati na seeni ñaawteef mu soppi kuy yiw loolu doy na kaawteef ñi di ko yéem mu dellu woo maam Anta wax ko ci Seex lu fawxa Mbàkke Anta ku weddi lee nga laaj ko Yuusu Baabu moom lañ ko wooloo woon nde mooy bawaabu ab téléphone la daa waxek Ndakaaru ak Jurbel ak Ndar ak Luga ak Fugaaru montooru xaalis ak wurus lay boole ñoo koy xamal waxtu ya moo am doole montor ba def xaalis ba maa ko doon ak yaari daaye bind naa ba sonn mu li da suuxiya ak kawas ya ak ngegenaay laak mbaxanam way aj
kafek subaak mburu la daa def ndékki di añe ceeb di reere lay moo tekki maftuulu ak naana ju saf la daa naan mbaate ndoxu muy teel fa néegi gaawaan siroog galaas ak liminaat la daa naan ca takkusaan maa noote siidi gaawaan guro bu xonqa xonqaloon gëñëm yaa laaxa defoon ci agrawam bëñëm yaa piti ko la mujjeyey fa daaru ca ak magam la ba guroog waa daaru lu nekk moo ko njëkk a def ci réew mi ci xeete xayte kii du njer ci soow mi sexa taxoon ku nekk xemmem yoon wi xaadiru ak tijaanu ak ñoñ yoon wi xanaa yëgoo ba seex di sañci daaru la mu ca def konte nga gën fee waaru xanaa yëgoo ba seex di sañci daaru la mu ca def konte nga gën fee waaru Bamba ka woo gaawaan ca xaama jël sa si ne ko demal daaru te bul fi dellu si yawmal xiyaamati falaa lay añale def naa ko moy sa muntaha sayrin file yawmal xiyaamati falaa lay añale def naa ko moy sa muntaha sayrin file keroog la def sëriñ Masamba Seere ne seex ñibbil Daaru Salaam ngay reere keroog la seex woolu ñenenti téeméer ci ay murit ñu xëye gaawaan di leer ànd ki fas yu mat ñenenti téeméer mag ñaa nga war murit ya ànd defi leer keroog fumal na coggalug naaram yaa mu ñetti téeméeri xarak baam yaa mu boole koog juróom fukkam yub ngaaron ñu dàq yóbbu daaru moonu waaron mu boole koog juróom fukkam yum gaaron ñu dàq yóbbu daaru moonu waaron sëf na keroog ñaar fukki saakuy ngurudu ci ak karoos yóbbu ko daarul fardi ba mu ñëwee Mbàkke Bawal ca yor yor fase di daw muy niru jantum njolloor daldi siyaare ji magam borom saam jox ko fa cib xaalis lu mat njëgug jaam ñu daldi wër mu romb taaxum waali fu mal bitig ba lépp yóbbuwaale fekkoon na yóbbuloon na keesi suukër ak keesi miskit yooy kilo kilibar yóbbu na téeméeri bëloot ak ay piis diggante perkaal ak mbaseñ ak luy ruus ku ma sa ñëw daaru di góor am na dara su dee jigéen ab doominoom du fa dara bu dee ku fay moslu ji am na xaalis wala fasak na gaggaleem lii laa gis ku weddele laaj Ahmadu Gey Karoosa moom la joxoon perkaal ba ak luy ruusa ba ñu demee Daaru Salaam la tante fa nekk Sëriñ Tuuba ne woon ba gontu nekk baa di xaburoom ba kile am xar baax wolof lu ngeen añaan añaan ne moo baax keroog ba ñuy sanci la feeñal xar baax fu Bamba am ab néeg mu soppi kom taax fa mu defoon daara mu def ko daaru sancal fa ab seexam mu toog tey waaru fu mosa fakk toog mu def ko jàkka jàkkay Sëriñ Tuuba mu def ko Makka rendi na mbooleem nag ya ak gëléem ya joxe na mbooleem piis ya ak dërëm ya keroog ba sanc ba mate ba muy dem
la ko sëriñ daam Abdu jébbal doomam bégal na waa ndaam yokku leen ab tiitër jox leeni fas jox leeni piis ñuy meetar nganam galam ca def mëne su ko wax rey nañ ca baa rey ca gëléem da daarax xar baaxi Seex Anta mëne su ko lim waaye danaa ko lim ba ngeen ni maalum keroog ba Alaaji mu siiw ma Maalik faatooti waawan kooko moo di Saalik rahimahullahu rahimul Maalik ta boole koog Ridwaan fegal ko Maalik keroog la Bamba yónni Sidi Anta mu dem ko jaale rombu kër bu Kunta ñaar fukki nag ak lañ dàq yót leen ñaar fukki saakuy ceeb la boole joxu leen ñaar fukki nag lañ dàq yót leen ñaar fukki saakuy ceeb la boole joxu leen boole ca xaalis bopp mëne su ko lim ne leen li wajin laay moo di biyaaram keroog la Tijaani ti waawan booloo naa ko dundal nga diine raw nga mbooloo yow yaa juboog tubaabi ak Tijaani ak Qaadiroog Limaamu ak way ñaani boole nga ngiri yeesalaat nga li sulaam saqi nga ñag bi Sidi Anta yaay daam ngir Mawdo moo di Bamba Bambaay Mawdo ku leen di feewale xamoo luy wirdu ngir Mati Mbàkke may sëtu Mamaaram mooy ndey Usmaan baay Mawdo maa ko xam ngir Mati Mbàkke mooy sëtu Mamaaram mooy ndey Usmaan baay Mawdo maa ko xam Bamba nga yor haqiqatul munawwara Mawdo nga yor sarihatul mutahhara Bamba nga yor baatin ba booleek tarbiya Mawdo nga yor wirdu wa booleek sartiya man njambe mi way may ki leen fi nekkal te def sëtu Mamaaram buy dekkal ngir Astu Mbàkke mi sëtu Mamaaram mooy ndey Afsa yaayi njambe lii kaam Mamaaram sunu maam ju baax ja wàcc na sëtami yal na ñu dugal ca aljana amina amina ne leen amina no gaay Bamba ak Ahmadul Maamuna xanaa yëgoo la Seex defal wàcce na ba moo gën sarax moo gën cangaayal jana ba xanaa yëgoo la Seex defal wàcce na ba moo gën sarax moo gën cangaayal jana ba at ma sëriñ cana ba mbër ma faatoo to doom ja wuutu ko ta at ma laatu Tijaan ya booloo jànq dem ba jànqeen tay le jumaaja fara ngir mu jox leen juróomi téeméeri dërëm ci ngurudu jumaaja wel fara di leen wax mer di juróomi téeméeri dërëm ci ngurudi jumaaja wel fara di leen wax mer di juróomi téeméeri dërëm ci ngurudu jumaaja wel fara di leen wax mer di keroog la Sidi Anta jox Tijaan yaa juróomi téeméer ñu tafal ko ñaan yaa ñu daldi dem ca fara dal koy forcé ànd ak borom gaawaan mu naa ko merosi bisub keroog la daldi jot jumaaja delloo julit ña Sidi Anta waaja ne leen li wajillaahi wa rasuuli laa ko defal bu leen ma fay di boole
bisub keroog la daane ab muxaddam mu daldi jébbalu kiley borom ndam bisub keroog la daane muxtaar xulle yebal fa fukk ak ñaar na ngeen sar xolle bisub keroog la daldi samp daara fa tooli xay bawal ya moo dik baara bisub keroog la jënd kër fa jànqeen jànqe fa ñëw xombal lu ñëw mu jox leen xanaa yëgoo keroog ba Sidil Muxtaar ñëwee fa njaareem te bàyyi ko gànnaar di laaj Sëriñ Tuuba mbirum hidaaya fanweeri junni ma nga ànd ak naar ya keroog la Bamba woolu Sidi Anta ne ko bayal sas wi te bul fab kontu soo ko defee danaa la def muxtaaru te jox la sirrub Sidiyal Muxtaaru fukki junneeg juróom la daldi génne fasaasa jox sëriñ bi doora yónnee motli junne yam sa son sëriñ ba ñaraas ko ngir la muy sëtub yónneen ba keroog la seex rango médaille baatin yewoon ca gànnaar yàlla mooy boroom kun keroog ba seex Sidiya faatoo gànnaar naar yépp sar xolle di jooy naawuy naar ñu wax ko seex Bamba keroog fa njaareem mu woolu Sidi Anta Mbàkke muy yéem daam ne ko yaag maam Cerno Ibra Faati ngeen féete woo bore ya hanil asbaati seex ne ko ñaari kuy xajuñ ci mbalka wax ko mu fay ko mbaama fay ko Mbàkke daam ne ko yee la yàlla boole mbir keroog la seex jox Bamba fay na boro ya mu dellu wax xarbaaxi Sidi Gaawaan moo simpi woon raayu ngëneeli Soodaan ma dellu wax xarbaaxi Sidi Gaawaan moo simpi woon raayu ngëneeli Soodaan caama jam sasin lasan dongom yaa bobbu ne téeméer rek nit ak juróom yaa mu boole lépp def ko cib koppar foor ne leen danaa leen ci defal lu gën a foor caama wam sasin sëriñ bu mag ba wuy ji boroomam réew ma saqi ñag ba mu daldi waaj li hajji baytillahi li suudihi an kunni jaalin laayi mu daldi waaj li hajji baytillahi li suudihi an kulli jaalin laayi ànd ak Sëriñ Mbàkke bu soobel aalim wa najlihi mawlaaya moo di salim wa sayyidul faadilu doomi Bamba façon na yéena jox ajam ga baay ba wa najlihil waarisi doomi takko yal na ko yàlla may lu raw lam sakku Amadu Njaay ma yoro Ibrahima moo leen xamal maqaama Ibrahima fukki fan ak juróom bisub àllarba ci weeru koor la war bëggeem mook larba bisub keroog nee na lebal na ngalandu fan weeri junni ndax mu wat bay falandu loola taxoon bale sa mer-meram ba ne ko cas yóbbu segoog mbooloom nee na keroog lebal na Moodu Tànjang juróomi téeméer doomi Mbàkke Tànjang nee na keroog lebal na kuñ naa kas baar juróomi téeméer te lebal na ñang saar nee na keroog lebal na Ahmadu Sugu juróomi téeméer ak la neen lum duggu nee na keroog lebal na Ibrahima Caam ñaar ak juróom fukku kile yap njëgu jaam nee na keroog lebal na ñaari téeméer ku tuddu Bintu Lam do julbe moo foor nee na keroog sarax na ñey bi jënti junni bu rong la ca desoon la tonte
jox na sëriñ Afe rakkam ñaar téeméer Seex Mbàkke Maane am na ñetti téeméer jox na sëriñ Daam Ka fas ak ab téeméer ñamu joxoon kenn xamuleen biteeg biir Alaaji Mbaalo Sekk moo ko paasal Alaaji Ibrahima dem la yaatal Alaaji Bamba Sambu moo ko paasal paasaale mbooloo ma ku weddi laajal ñeen fukki junni la desal cib xaalis ginnaaw bu paasale li kulli jaalis dal di ko weccee ñaaru junni li bi door Seex Moodu Njaay Jóob yor ko moo fa gën a wóor keroog ba muy dem yóbbu nay talaabiir yeb ko ca gaal ga ñu ne mat na téeméer yóbbu na suukar ak cerey maraakiis yóbbu diwuk ser maak la am maraakiis keroog ba Siidi Anta wàcce marsaay ay junni lay joxe ba ñépp naasaay ba mu demee Pari ñu dal koy paroya ne buur fareeki mu lu yaas ca kër ya def na fa luñ mënta xiyaas ci am xel mënee su ko siifar kile rëyub xol ba ñu demee ba Iskandariya mu daldi sol manta ya rango yére ya mu génne junni libidoor joxu réew ma ñu won ko wàmmeeli saabay kéew ma ak xutbu yaak wàlli yaak awtaad ya ak lan bi yaa uya kaza abdal ya keroog la njëkk a seeru xabrub yonnen bu tuddu Daaniyal mu tuuf ko wànnel dem na siyaare julli ñaaru rakka nee na keroog mel na ni dem na Makka jox na keroog ñam àndaloon ay libidoor ne leen siyaare leen ala kulli xubuur waa meeli saaba ya ne woon yan bu siyaare nañ leen nuyu leen jamia keroog ba gaal gay daw ba àgg Misura laxar kanam ba mel ni weer ngir bi sura keroog la gis masjidul xiblatayni ci Sidina Umar defal Xuseyni siyaare nañ yonneen ya ak Xuseyni julli ca jàkka ja li xiblatayni keroog Sëriñ Mbàkke bu soobe jooy na boole bég ak jàq ba dem Madina ba ñu wëree ba jàll baaru Xalsuum romb na Firawna niroo wuñum koom ba ñu demee ba romb tuuri Siina de yàlla naag bur yàlla may nu suuna ba ñu demee Madinatul Munawwara te nekk fa juróom la am musawwara ba ñu demee Madinatul Munawwara niti fan ak juróom la am musawwara fa la jëndoon papillon ab yonen ba andi ko Tuuba ñu defal ko Bamba la mu defal sërifi waa Madina mane su ko xiyaas defar na diina dem na ziyaara rawdatul makki del si ziyaara rawdatul mbakki dada saxoo ziyaara kulla yawmi di may ña yor wuntu ya kulla rawmi dada sarax miskin ya ak ñay baayo ak muslukat ya waaju ñëw mu waayo waa meeli saaba ya newoon baqiya rawdatu Usmaan war na leen jamia bisu keroog la daldi jëndib kaamil ba Sidina Usmaan bindoon mooy kaamil ak waxandew kaamil ba ak malaanam Sidina Amsatu may jàmbaaram ak lambu Fatimata bintu takkoon ak yéreem yoo xam ne moo ko sakkoon ku weddi li nga dem balaaj ko soxna may
bam koy siyaarey sant daam la ko ko may loolaay lelum doom sam mujjatul du tudde ko Aminata yal na guddu aw fan ba mu demee Makkata aj na Makka sànni na jamra ful na doj Wakka delu na umra dem Minan dem Arafa dem na Safa dem Marwata Musdalifa hadiyu na woor na fa sarax nay miskin daana fa toggulu di yónnee aw gan jokku na wat na wargele mbuquta wallahi dootu am morom ba bufta war na harim ya naan ca biiru Zamzam ànd ak Sëriñ Mbàkke ak boroomi xam-xam keroog la doon jëndi malaani kambata andi faraw da tomba moo am ay bata keroog bindante naa Kamaalu diina day xaafisul quraani moo am diina guddeeg bëccëg mu wasalal koy kaamil mu di ko fay weer ate at mooy kaamil Muhammadu Saaliw ay sawaafa moom lañ joxoon leetar ya mooy tawaafa bindante naak Sayxu Omar moom Zamzam mu di ko nandalal kuréel ya fay dem keroog la jot maqaama Ibrahima daldi ko yot maam Cerno Ibrahima bindante naak Sërif bu dëkke Makka mu daa xamal doom ya lu ànd ak barke sax nañ fa yaari at ba aj nañ umra wat nañ watuk lifaada sànni jamra ñi ñépp weeru seede mas ne taafeer day daldi konte lum leen di fay weer ñi ñépp weeru siidi mas ne taafeer day daldi konte lum leen di fay weer junneeg juróom ñeneenti téeméer la fa jaay ci libidoor jaaraama Siidi Anta Njaay nena ma téeméer la desal ci libidoor jébbal ko Seex Jaxate seexay libidoor jënd na ab tappi bu rëy ci téeméer jox ko borom Ndar karda def na sunnuur ci wutam xarit la ne jalañ fa daaru ci nitu fan réew mépp dolle waaru bisub keroog la ne ajaale naa leen mboole muridiina fasaale naa leen mottali naa yéeney Sëriñ Tuubaa ja jox naa ko yoolub aj ga moo di waaja ngir Bamba tàggu woon na maam As Kamara di bëgga dem Makka mu naa ko fas bira laajal Sëriñ Daam Ture soo ko weddee moom lañ joxoon leetar ya doora rëddee bisub keroog laa ko siyaare daaru mu naama Muusa ci sa baay la waaroo ngir am na bis ma doon ko listixaarloo ci sama waxtu raw mu daama xaarloo noon na ma gis naa la nga dem ba Makka te boo Sëriñ Tuuba newul ci Mbàkke noon na ma sax nekkul ci mboolem dunuya keroog la daanu far ko xañ dërëm ya ku weddi lee laajal Sëriñ Biraan Ñaŋ fekk na waxtaan wa keroog danoorang la mu ca wax ma ne su ko lax bari billahi kenn du Siidiyal Muxtaari ginnaaw ga jox na ko malaan ak fanweer jox ko mbubbak yëf yooy ma ne su ko weer ma jooyle Ibra Sambu moo safoon seex ngir lu mu mer bu ne seef meram seex ne na ma may na ko fukk ak juróom yaar ci naari góor ak yéreem yu doy waar walaay ma dun kaseek ma marjee yaasin lem leen defal xaw xana saaru yaasin sey doy masong ba mas na ko may téeméer
ci naari góor moo ma ko wax bu leen réer Ababakar Mbay moom la mujje may alal mu def ci soxnaam bu leen fi lim ñi mu sanal Ababakar Mbay moom la mujje may alal mu def ci soxnaam bul fi lim sanal Ababakar Mbay moom la mujje may alal mu def ci soxnaam bul fi lim ñi mu sanal ma wax la guddi ga borom gaawaani wujje boromam ndaw lu doy kiimaani rakam Sëriñ Yaafe la woo mu doxali Tuuba subak talaata Bamba kumali billaahi gis naa fu sëriñ ba bindoon naa ko Sëriñ Yaafe na ñëw nekk ak man ci fukki waxtu la mbir ma sotti fii laylatil xamiisi dun ko fàtte ciw tam xarit di ñaaru fan ci sasasin di alxamis la wuy ji ñéppi bis bisi guddi keroog giñ naane weer wi suux na suuxaale ak cofeel te loolu weex na soo ko gëmul laajal Sëriñ Mamar Njaay moo dëkk Mbew seere na Sidi Anta Njaay jant ba leeraloon ca duniyaa suux na Daaru Salaam lamp ba mees ga jeex na lambu ja toj na mbër ma tas na gembam suur pare yi fi des di bàkku acam guddi keroog la doom ya ak jarbaat ya ak ña demoon Makka te dëggal baat ya moo tax ñu booloo rob ko fii Daari Salaam ngir moo dëggal baatab Sëriñ Ahmadu Dam ngir Bamba fum taalif ba tuddu Tuuba tuddu fa daaru ñooy la ko ba booba mu ni ya daf ne lakka daaru sogone rabbi wa Tuuba li yakun nan yëgune te moo ko noon Daaru Salaam ngay mujju boo fa saxee duniyan wa uxra muccu Alaaji Moor Faati Ture Madina Faris la dem na Makka dem Madina Alaaji Ibrahima Jala àndal Alaaji Ahmadu mu gëmma tasel Alaaji Seyxu Mbàkke yi alaaji ñooy sang seex moo am xadaa alaaji boole ca seex Jaxate Babakar Mbay Seex Moodu Kan Aliyu Ñaŋ nii lañu doy siriyam jëndoon ca Makka ngir yónneen baawo lañu ko sange teg malaani Bamba Alaaji Moor Faati Ture ko julle mat nab xalifatu te man naa jàlle li beeg si keeki ndoxi maa u Zamzam lañu ko tuur lii la rijaal ya xemmem rob ko ca digg neeg Sëriñ Tuubaa ba fa Bamba daata ge Rasuulu booba mur ko malaan ya muure woon Kaaba booleeg malaanam am satub saaba kii maa rafet njortu ci moom man Muusa yal nanu rammu ca bisub Habuusa keroog ba muy bëgga defar mawlid ba ngir bëgga màggal ñibbisik sëriñ ba Seex Moodu Maamuunu la woolu mu taax ko saxal fa jànge alxuraan bam naa ko man mi la woo ne ma defal ko taarix wax ma ca ay mbir yooyu mëneesu ko wax keroog wasal nañ fa lu mat ci kaamil nit ak juróom ñett kile dim kaamil ba weer wa dellu see la woo maam Balla doomam ju baax jey xeji bay koog Yàlla ne ko yawit day taarixal mawlid ba bañ xam ne marché ba waral
marmet ba nekk keroog sama digg ak borom saam yaa dik payam doy nga ma fi ba dem saam nee na ko woon may naa la kër gi gépp fu la fi neex àgg ca yaa moom lépp nee na ko woon may naa la bul ma tàggu saa doom yu ndaw yi ku la soob nga may ko nee na ko woon dootuma jëf ci zaahir mbir munu diisoowul ndeyaa di taayir suma limee yam waxoon ak Maam Balla dootuma wey da ko defoon ne Yàlla ma dellu wax mbooloo ma teewe robba nga xam ne yooya gaaya wóolu rabba dolli ca Moodu Soxna Yuusu Baabu Ahmadu Jeng Baabu sarax ma saabu Ahmadu Ba Saalil Sëriñ si laak ma margey Ahmadu Maam wa Abdu Jeng Usmaan Gey Ahmadu Ngom bul fàtte Mustafa Caam Mbay Njaay Sëriñ Njaay yi murita gëm daam Moodu Tureek Sëriñ Ja Amsatu Tuure limal Asan Jaane wal Asan ñoo gore Moor Sekk Daam Loo Mbay Kebeek Mamar Ndooy ak Kodde Sekk Madu Gey da doon jooy ba bët seteele réew mi doora mabbu busta yi tijji téléphone yi rabbu saxaar yi daw wate yi yeppi korono seex aki seef commandant ak gouverneur ñëppay siyaare si di ñëw Daaru Salaam ku nekk naa teewoon ma de te mu nekkaam nag yaa gëléem ye lépp dellu jaaxaan mbeddi fot ñu xam ne lii duy caaxaan Seex Mustafa Mbàkke ak Sëriñ Masamba ak Sidi Fadilo doomi Bamba Alaaji Mbàkke Buso ak Sëriñ Daawam ñépp di bis bisi di jooy ba fàtte daam Sëriñ Masamba lim wasal ci kaamil téeméer la ak fukk ak juróom ci kaamil Sëriñ Masamba jox na waa kaamil ba téeméer bu tek fukk ak juróom jël yool ba jazaahu rabbul alamin xayra yal nañ ko fay ngëneel fegal ko dayra taxawlu naa xar baaxi Sidi Anta mëneesu ko xiyaas biddiw dub jant ma dellu ñaanti Yàlla ak yonen ba ak darajay Seex Anta ak Seex Bamba ak darajay soxna su mag sa jaar ndax Yàlla xaccal nu ca tur ya naara te Bamba may nu tey ci barke baaba barakatan wubbil nu ren abwaaba te may nu barkeek bayre may nu barile bareek baraayaak mbaax gu ànd ak baax le te may nu barkeb daal ci barkeb turu daam nook sunu ñoñ bantol ne maam Sëriñ Daam yal nanu may daraja may nu dundu ak daara ak dagga te may nu dundu dërëm yu ànd ak diine ak dinaaru doole ju ànd kuk daloo ni daaru te may nu barkeb jiim ci sunu maam Jaara ndax Yàlla fun tollu yokkuy daara te may nu barkeb jiim ci sunu maam Jaara ndax Yàlla fun tollooti yokkuy daara jaamu gu ànd ak julli di dem ci jàkka tey jekki tey jàng te jag ni Makka jébbulu tey jubal juboo am jàmm tey jàpp tey joxe lu gën ay jàmm te may nu barkeb siin ci Siidil Muxtaar sutura ak suuna nu set ci bàkkaar soxna ki sant ak saf sàpp xorom sax ci ndigal sàmm diggan di soppu soxna ki sant ak saf xorom ne sàppu sax ci ndigal sàmm diggan di soppu di sant Yàlla di sanoo ay junni
ni Sidi Anta Njaay te bun ko sonne amina amina ne leen amina nok doomi Bamba Ahmadul Mamuna bil Mustafa sallallahu alayhi wal ali wa sahbi wa mawalahu wa jaayi xaadimi rasulillahi safi kulli taayibin lillahi wa radiyallahu anil xadimi ma talamizati bil maqdumi wa wahaballahu bihim li Musa bindal Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa wa wahaballahu bihim li Musa bindal Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa